moo gagné aussi. ma ne déggoo ma ne la Macky Sall c'est le chef de l'opposition parlementaire. mais xam nga ni Benno Bokk Yaakaar ñoo gagné. non déggoo li ma wax de dama ne Macky Sall télé laay wax c'est le chef de l'opposition parlementaire maanaam Macky Sall il est minoritaire à l'Assemblée nationale. léegi fan nga ko teg. mais yàlla du nit. 82 députés Pape Diop ñëw dugg. yàlla du nit kooku moo raté le train de l'histoire yàlla du nit gis nga lii suñu borom def muy ngelaw jublu ci changer Sénégal c'est irréversible dara du ko changer yàlla dafa ñëw jox 82 jox ñi 80 xanaa mooy séddale jël benn jox ñenn ñi jël beneen jox keneen jël beneen jox keneen les serviteurs benn aar benn bokk gis-gis benn muy ñetti arbitres yi ñaari arbitre de touche benn arbitre central ki waroon nekk arbitre central bi taxaw njaaxaanaay par rapport ak li ko suñu borom defal ci àdduna mu war a taxaw njaaxaanaay nekk bu fii bu opposition bi indee lu gën ci askan wi ma ànd ak sama ñaari rakk yii waxtaan ak ñoom ñu féete ci opposition bi bu pouvoir bi indee lu gën ci askan wi ma ànd ak sama ñaari rakk yii ñun ñett ñu waxtaan ànd ak ña ca des je dis c'est une occasion unique pour les Sénégalais ñu tëggaat les lois à l'Assemblée nationale defaraat suñu réew parce que réew ay lois ñoo ko yor malheureusement suñu mag la suñu nijaay la suñu papa la am na beneen gisin dañ koy respecter. loolu laa bëgg a dégg mais ñun. non xam nga par exemple lii nga mujjee nii bu fekkoon moom nga commencé dinaa ko apprécier parce que da nga ni dafa raté train de l'histoire. Oui. D'accord mais xam nga nit ki aussi war nga respecter position. mais dama ko respecter na position non mais boo mënoo respecter sa position ba pare wax ni dafa resté train de xam nga loolu aussi loolu. non man pour man jàpp naa ni. démocratie mais loolu mooy démocratie nanguwul. nga bëgg ma xalaat loo. yaa ma laaj sama xalaat. mais kon xam nga ni démocratie nanguwul nit ki jël décision nga koy commenter nii ko commenter. yaa ma laaj pour ma commenter ko yow yaa ma laaj pour ma commenter ko bëgg xam lu ma ci xalaat moo tax nga laaj ma ko moo tax ma ne la d'accord naa ku ne am na sañ-sañu jël décision. waaye man jàpp naa ne man su ma nekkoon ci place am ci moom ñii lay doxale parce que dama ne la yàlla dafa tracé. def 82 jël ñett ñi ku nekk mu jox la ko muy ay arbitre ñaari arbitre de touche benn arbitre central bi moo dem féete fenn. d'accord mag buy ñaari goney xeex doo féete da ngay àtte